maa ngi tuddoon Louis Sagna maa ngi dëkk Joal Fadiouth waaye Tamba laa dëkk ndax sama maam moo dëkk Joal Fadiouth mais Tamba laa dëkk sama yaay mu ngi tudd Hélène Coly sama papa mu ngi tudd Ledou Faye maa ngi bokk ci xeetu njaago ak joola lii ma dugg ci nii tey dama ciy ñaan yàlla na ma ci yàlla yóbbu gën a jàppale gën ma cee encouragé ndax dama lire ci livre Jésus Christ mu ne ma maa ngi dem de mais am na kuy ñëw keneen kiy ñëw kon kan la muy kon prophète Muhammad rek moom laa gis ne moom mooy ñëwaat kon diine moom laa war a gëm moo tax ma jóge Tamba bàyyi ndey bàyyi baay gedd lépp lu ma am ñëw dugg ci diine l'islam yéen samay mbokku jullit yi xamaguma dara ci l'islam mënaguma dara ci l'islam mais dama bëgg ngeen encouragé ma jàppale ma teg ma ci yoon wi loolu laa bëgg ndax dégg naa ne Serigne Touba mooy kenn ki nga xamante ne dafa liggéeyal boroomam ba xëy làqu man Maam Jaara fas yéene naa koo liggéeyal ba ñu suuli ma Touba. kaddu yooyu di lu rëy waaye Maam Jaara ñu bëggoon a xam naka nga demee ak Serigne Touba ba tax nga tànn tey turu soxna su tedd soosu ñu tuddee la ko muy soxna Jaaratullaahi. sëñ Fallou Mbacke moo ma feeñu fekk ma may ay nelaw dama tàmmoon nekkuma woon musulman mais dama tàmmoon di déglu xasaayit fu ma mën a toll xasaayit rek laa daan déglu dama bëggoon xasaayit ci sama xol surtout wayu Maam Jaara Buso bi moom laa gënoon a bëgg may nelaw ba ci yàgg am genn kàddu gu ne ma Julienne Sagna ma ne la bayka mu ne ma fekk ma Touba boo ma fekkee Touba de sa aajo dina faju ma yeewu gisatuma kenn ma laaj sam papa yaa ma doon woo mu ne ma déedéet ma laaj sama yaay yaa ma doon woo mu ne ma déedéet ma dem ci benn oustaz ma ne ko man de duma jullit waaye kàddu gi ma woo de waa kër Serigne Touba la ma feeñu mu ne ma kooku de mooy sëñ Fallou Mbacke ma ne ko mu ne ma waa mu ne ma nee na diina ji nga nekk nga ñëw wujji ko Touba xaw ma fuy Touba mosuma tëgg sama tànk Touba mosuma xam fuy Touba man tey dinaa leen wax lu leen yéem man dama daan tux dama daan naan dama daan def lu bon lépp lu araam dama ko daan def mais démb bi ma ñëwee jàkkaarloog sëñ Xaadim ba ma ñaanalee lépp lu nekkoon sa man da koo deñ lan laa njëkk a sentir mooy sama yaram yi fu ma toll su ma tuxul damay am problème ndax bopp buy metti waaye démb ba tey alhamdulillah sentiratuma lenn lu ma lii mbokku jullit yi ku may jàppale si teg ma ci yoonu l'islam man loolu dongu laay ñaan jaaraama Serigne Touba. jërëjëf muy kaddu yu daw yaram waaye di wonewaat Serigne Bamba liggéeyam bi nga xamante ni si defal na ko yàlla sa borom ba mu nangul ko ci kiraamay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam saa su nekk rek kanamam di gàccal ginnaawam waaye nag sëñ Bamba mënta am lu mel nii ci biir Ndakaaru te fi ko soxna Jaaratullaahi fekkoon rafaatalewu ko lu mel nii na nga xam ni soxna Jaara dugg nga waaye dugg nga ci tawféex un journaliste d'ailleurs ne doit pas faire de prise de position waaye daal